tooguma rek di ree ñu naama mbeng looy ree waxoo kenn di siñ ne fàng réew ma kàddu mbaate jëmmu saam xel jëfi Iran ja mooma may mbégum xol la xew fa njaañ nattu ba dal sëñ Xaadim oustaz Iran ndaw na ko buur fay jëfam sa kàddu rek ba mu xewee nga àddu la nga ca wax taxoon na noon ba dandu sincérité ak modeste seen max naaya laa gis sa jëf ci daara moo yëm gaaya man nag lu baax laa munta muñ fu mu nekk ma bég ca ñaan yàlla fayam nga dikk man baa gisee Iran fa njaañ ak gaalam ay saako ceeb diw ga mënoon na caayam boole ca suukër wakasaa cuuraay ya bokkaate wuñ yambar gisul jàmbar ya mu boole cay téere kasaa yéeréem ya yët Bamba Gay fa njaañ ca biir dongam ya boole ca enveloppe bu def ay million kon jërëjëf nun donga yee la waayoo montor bu taaru boole ko ay waxtaan ngir xam ne waa daara waruñ di ñeetaan jaajëf Iran ku mel ne yow la daara di tiitaroo ngir yéen a xam sëñ daara sa jëf ji nekk la ma ca jànge moo tax ma bind way wi ngir wolof daa am cax état xuppeem la fob jëme ci daara jaar ko ci njaañ Xaadim ma yor fa daara bu ñëpp ne tekk waxuñ ak liifam du yem ci sëñ Xaadim mbiram mat naa xam Iran Ndaw ma ne ko yow noppi woo te toqi woo di tàyyi daara la ñor ngir moo la jox sa may yi yàlla na sa fan wi gudd lool sa wér gi ànd ak sawar nu àndu jow suñ gaal gi oustaz Iran yàlla na sa fan wi gudd ak ku mu neex fanam war nañ ko ñoddi amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu ndem baaxumaat mënuma seetaan lu baax ku ko def ma gis ko wax loola ñaan buur yàlla fay la sa jëf ku man la way lii bu dee partage sayit la mu def buñ dee fay ko góorgóorlul ba sof ci sa jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullah